salaamaaleykum. ça va. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah. taalaa wa barakaatuhu. maa ngi nuyu ñi fi daje ñëpp. di nuyu ñi fi suñu mbokk internet yi journaliste yi fi daje yëpp ñu ngi leen di nuyu di jiital nuyoo bi yaay Aziz Dabala Oumy Mbaye suñu xalifa ndax li xale yi wax léegi dëgg la dootu suñu yaay ñun suñu yaay la mais du suñu mag ginnaaw bi ne sante yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun mbokk dañuy jël kàddu ci kàddu yaayu Aziz Dabala ndax mooy suñu mag waxoon nañ ko dinañ ko waxaat xale yi wax nañ ko léegi mars lañ doon bëgg a def c'est vrai 3 mois yu nekk premier samedi président de la république dafay santaane pour ñu def seetal dëkk bi man ma bokkoon ci ay ndawu président de la république looloo tax ma tardé ndax golf ga ma nekk man ak sama kilifa ñoo nekkoon suba ba léegi marché Gueule Tapée Khadija Mahécor loolu moo tax ma tardé ma jóge fa di ñëw mu xaw a am embouteillage tuuti ci yoon bi waaye su ma sañoon bu internet yi ñëwee journaliste yi fi lañ may fekk ma toog ndax li ko waral ñaar la suñu yaay mooy suñu taaw yaay waaye mooy suñu yaay naqar bi du naqaru Oumy Mbaye yaay Aziz Dabala naqaru famille Aziz Dabala yëpp la famille Sénégal gépp la ndax foo tourné ci at ci Sénégal yow yaa ngi yaay Aziz Dabala lii daw nangam ñun dañ koo jooy ba sonn barki dem ba dafa am ku ñëw sama kër benn xale mu ni maamam dafa jooy Aziz Dabala fi mu toog ci kaw lal bi fa la deewee moom ak sama doom sëtam ak sama doom ñoo bokk école mu ni maamam day jooy Aziz di jooy Aziz ba foo muy koo doon jooyee fa la deewee ndax xool bu naqari kon nga xam ni li ma waxoon bee paase rek ñii reyu ñu Aziz kese ñii rey àdduna la ñu rey ndax Aziz am na ñoo xam ne dañ leen doon bégal ci Sénégal suñ ko gisee ree buñ ko gisatul de kon dinañ am lu leen naqari xale yi li ñu wax duma ci jaaraat waaye man am naa sama kàddu politicien ndax damay politique ànd ak Ousmane Sonko tubaarkàlla ba barki démb rek élection yi dama daw ba daan ba jox ko ndam kon nag ñu koy lancé waat message pour mu jàppale ñu jàppale jëmm ji xam ne mag la yaayi Aziz Dabala mag la ndax taawam man ak moom ñoo maase nañ ko jàppale kii nga xam ne nii soxna si nga xam ne nii moom tamit doomam dañ ko boom mooy kii doomam dañ ko boom lu ko gën a metti waa Sénégal ban Sénégal la ñu nekk loo xam ne dañ la koy def man li ma gën a metti Nabou Leye dama koy duut baaraam man tey dañ naan waaw Nabou Leye jàppuñu ko bàyyiwuñu ko taxaluñu ko maa ko taxal man Nabou Leye na ma porte plainte maa ko taxal ci rey bi la bokk ci rey bi la bokk ndax nit bakkan ak bakkanu doomu aadama dafa foor ndax man di tëddoon këral sama kër
yëguma ne Aziz dañ ko boobu dawuma di ñëpp déglu bu baax li may wax ndax dañoo sës dañoo sonn ban justice lañ ne ban Sénégal la ñu nekk man mi rayul yëguma ne Aziz dafa dee jóguma sama kër di jóge Parcelles daw ba kër Aziz Dabala di rëng-rëngi ay bunt da dama koy dajji naan damay dajji ndeyu bunt bi ñu ni ko doo ko dajji il faut nga woote ji ay mbokkam ñëw muy teeli di rajax-rajaxi booba yàlla sunu borom moo ko sol li mu ko sol maa ko wax dabal Nabou Leye man maa taxal Nabou Leye en tant que roqoy ju bokk ak yaay Aziz Ndiaye ak baay maa taxal Nabou Leye Nabou Leye na ma porte plainte Nabou Leye na ma porte plainte Nabou Leye ci ray bi la bokk justice waxu ko libéré man li may wax ragaluma ko xëy na moom moo def ñu tëj ko kaso muy rap man miin naa kaso ndax président Abdoulaye Wade laa doon àndal Souleymane Ndéné Ndiaye mi ko libéré nekk avocat Nabou Leye xam na ma bu baax day ni laaj ndax Nabou Leye dañ ko taxal wala taxal maa ko taxal man ci ray bi la bokk suñ ko jàppee xama dañuy laam-laam waaw Nabou Leye bokk ci Nabou Leye dafa laal Nabou Leye dafa lii Nabou Leye dafa laal Nabou Leye mënul bokk ak Aziz appartement tey day leer justice bi ministre de la justice ñi yore dossier Aziz fu ma woo ma wii leen bakkanu doomu aadama dafa foor munoo ànd ak nit ki samedi mu ñëw ba kër gu mag sama kër yaay seet yaayam mu ne ko lu la dal mu ne ko dama siburu mu ànd ak Nabou Leye dem këram rakam xëy lundi dem Touba mu woo ko ci yoon bi di rappi booba yàlla moo ko sol li ma ko sol bu rayul complice la bu rayul complice la te bu Nabou Leye yaakaaree ne dañ koy bàyyi bu yaboo mu xam ne duñ ko bàyyi tey Nabou Leye duñ ko bàyyi suba duñ ko bàyyi ginnaaw suba ñu ngi ci moom xaw ma lay xaw ma paate lay ndax àddina bi dañoo yore ay xel Sénégalais dafa am xel